الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي نيونغ دي نوي باخ دين زيارة دين جاجفل di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñu ngi bëgg a ñëw ak yéen ci jàngat ak li nga xamante ne ni moom mooy nafar téere bu màgg bi tudd al mu'taqad as sahih للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله رحمة واسعة. balaa ñuy dugg ci téere bi nag il faut que ñu jiital ay tomb bi ci jëkk mooy xamle ki nga xamante ne ni moom mooy al muallif borom téere bi. borom téere mu ngi tudd Abdussalam ibnu Barjis ibnu Nasir al Abdulkarim. Abdussalam la tudd waaye tamit bokk ci famille bi nga xamante ne ni moom mooy al Abdulkarim fële ci Saudiya. moom nag mu ngi ganese àdduna ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom ñaar 1387 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye tamit mu nekk koo xamante ne ni ku ñu ràññetle la ci wàllu li nga xamante ne moom mooy xam-xam ci di ko wasaare ak li nga xamante ne moom mooy jàngale ko. moom nag ci ulama al muasiruna la bokk bi maanaa borom xam-xam yi nga xamante ne ni jamonoonteel nañu ak ñoom donte ne moom rahimahullahu génn na àdduna. jàng na ci borom xam-xam yu bari bokk na ci ñoom al cheikh al allaama ibnu Baz Abdul Aziz bun Baz rahimahullah ak ki nga xamante ne ni moom mooy ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi. kon moom cheikh bi ku ñu xàmmee la ku ñu ràññee la ci wàllu li nga xamante ne ni moom mooy xam-xam ci mbind waaye tamit ci di ko wasaare ci yeneen jumtuwaay. mu nekk koo xamante ne nii nag ak kàngama la bu rëy bu màgg ci li nga xamante ne moom mooy wasaare al ilmu as sahih mooy xam-xam bi nga xamante ne moo balle ci alquran waaye tamit ci sunna yonente bi alayhi salatu wassalaam. ba lenn ci borom xam-xam yi daan wax naan cheikh faaqa ilmu cheikh sinnahu mooy ne borom xam-xam bi da Abdusalaam xam-xamam raw na li nga xamante ne moom mooy ay atam. kon moom kenn la ci borom xam-xam yi nga xamante ne nii ñooy borom xam-xamul islam yi nga xamante ne nii dañ leen xamee lii di xam-xam bu wér waaye tamit daal di ciy gëstu di ko wasaare di ko jàngale ci anam bu mucc ayib. bokk na ci téere yi nga xamante ne ni taalif na ko téere bi mu tuddee awaiq at talab waaye tamit bokk na ci daruratul ihtimam bis sunan. bokk na ci ba léegi téere bi ñuy jàng mu nekk téere bu am solo di al mu'taqad as sahih. bokk na ci téere yooyu ba léegi muamalatu al xukam fi dawi al qur'ani was sunna ak yeneen téere yoo xamante ne ni bari na lool. kon cheikh bi rahimahullah dafa bokk ci borom xam-xamul islam yi nga xamante ne ni dañ cee woote ba daal di faatu. mu ngi génn àdduna nag ci atum 1425 atum junni ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ngi gaañoo nag ci yoon bi nga xamante ne mu ngi jóge ci benn dëkk di dem ci capitalu Arabie Saoudia di Riyad ci benn soog boo xamante ne ni amoon na ci diggante bi rahimahullahu rahmatan wasia. ñaareelu tomb bi dañ koy jëme ci li nga xamante ne ni moom mooy téere bi mooy ne téere bi yan mbir la ëmb ak lan la làmboo ci biiram. bokk na ci mbir yi nga xamante ne ni borom téere bi dugal na ko ci biir téere bi mooy xamle li nga xamante ne mooy al aqsaamu tawxid al thalatha mooy ñett xaaju tawxid yi nga xamante ne ni ñooy ñi xam. waaye tamit ak al usul li nga xamante ne mooy usulul iman as sitta juróom ñaari cosaanul iman yi nga xamante ne ni comme niñ ko xamee ci xadis jibril alayhi salaam. waaye tamit yeneen mbir yoo xamante ne ni dafay aju ci wàllu pas-pas ak ngëm-ngëm yoo xamante ne ni dafay topp cosaan yooyu noonu ci ngëm-ngëmu ahlu sunna wal jamaa ci saxaaba yi waaye tamit ci mbir yu bari la siyama seen diggante ak nañuy jëflante ak seeni njiit. waaye tamit bokk na ci xamle li nga xamante ne mooy al iman inda ahli sunna taariful iman inda ahli sunna mooy xamle lan mooy
iman ci ahlu sunna wal jamaa mu nekk taarif boo xamante ne nag dañ cee wuute ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeneen kuréel yi kon téere bi daal téere la boo xamante ne nii bu am solo la téere la boo xamante ne nii li mu làmboo ci ay xeetu ngëm-ngëm dafa war ci bépp jullit mu daal di koy fas mu daal di koy gëm comme ni muy ñëwee ci muqaddimatul muallif rahimahullah li tax nag ñi tànn téere bi mooy ne téere bi dafay wax ci wàllu ngëm-ngëm yi nga xamante ne nii moom mënta ñàkk benn yoon ci jullit bi mu daal di koy gëm daal di koy fas ci xolam ngir ne texe nekkul ci gëm leneen loo xamante ne nii wuute na ak li nga xamante ne moom mooy pas-pas bii nii di pas-pasu tawxid pas-pasu wéetel borom bi subhanahu wa taala pas-pasu gëm li nga xamante ne nii moom la jullit bi war a gëm mu bàyyi ko ci alquranul karim bàyyi ko ci sunna yonente bi alayhi salatu wassalaam ngir ne tawxid itam moo nekkoon lañu tànn zubdatu daawatil mursalin lañu seggi daal di koy tànn ci woote mboolem yonent yi boo xoolee la ëpp solo ca lañ doon woote moom mooy tawxid wéetal borom bi azza wa jalla waaye tamit tawxid mooy xulaasatu alkutub almunazzala boo doon résumé di tënk li nga xamante ne mooy téere yi borom bi subhanahu wa taala wàcce tawxid bi moom moo ko tënk te wala najata liman bi gayrihi yadin nit ki bëgg mucc mënu koo amee feneen mucc aduna ak alaxira mënu koo amee feneen fudul ci diine loo yàlla subhanahu wa taala diine bi di tawxid mooy wéetal ko bañ koo bokkaale ak dara kon loolu ay tomb la rek yoo xamante ne ni dañ koy jiital ci li nga xamante ne moom mooy téere bi te mu nekk loo xamante ne mënta ñàkk kon bi iznillah ñu tàmbale ci téere bi borom téere bi mu ne bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad borom téere bi ubbee na téere bi ci bismillahi arrahmani arrahim mu nekk nag baat boo xamante ne nii bu màgg la mu ubbee ko téere bi ngir roy ci téere borom bi subhanahu wa taala ngir ne lañ ko ubbee mooy albasmala bismillahi arrahmani arrahim kadalika roy ci tamit sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bataaxal ya nga xamante ne daan na ko yabal ci ay buur ya nga xamante ne nii moom la jamononteloon moom la doon ubbee yooyu la bataaxal moom yonente bi alayhi salatu wassalaam kon moom da cee roy téere borom bi subhanahu wa taala roy ci sunna si yonente bi alayhi salaam kadalika roy ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy magu xeet wi ci seeni almuallafat seeni tasanif seeni téere yi nga xamante ne ñoom lañ doon taalif ci bismillahi arrahmani arrahim lañ koy tàmbale waaye beneen mbir mi itam daf ko tàmbale ci téere bii nii ngir lan ngir daal di koy barkeeloo kon mbir yi bokk na ci li tax borom xam-xam yi di tàmbale seeni téere ci li nga xamante ne moom mooy albasmala nag borom xam-xam yi dañ ci wax ay wax yu bari lool waaye ngir tënk rek dinañ ci wax lenn alba bi nekk ci bismillahi rahmani rahim lil istiaana ba bi nekk ci bismillahi rahmani rahim ngir lan la ngir dimbalikoo la bi maana da ngay tudd albasmala ngir di dimbalikoo borom bi subhanahu wa taala ci jëf ji nga xamante ne nii ci ngay soobu kon bismillah mooy maa ngi tàmbale ci turu yàlla yi ngir ne an nakira al mudafa tufidu al umum comme ni ko borom xam-xam yi di waxe mooy ne baatub nakira boo xamante ne nii dafa am luñ ko laafal bu boobaa la muy jëriñ mooy matale kon yaa ngi dimbalikoo ci mboolem turu borom bi azza wa jal arrahman moom mi nga xamante ne nii mooy borom yërmande bu yaatu bi zu rahmatil wasia arrahman mooy borom yërmande bu yaatu bi ngir ne dafa dikk ci wazn faalaan buñ ko doon peese di ko delloo ci mizan as-sarfi dañuy fekk mu ngi ko tëggee ci wazn faalaan te faalaan la muy tegtale mooy as-saa wal imtila mooy lan mooy ak yaatu waaye tamit ak fees bi maana borom bi subhanahu wa taala borom yërmande bu yaatu la arrahim
ki nga xamante ne nii mooy jotale ak yërmandem ci ñi ko soob ci jaami kon jël gi muy jël yërmande jooju daal di koy jox jotale ko ci lenn ci jaami loolu lañ tuddee arrahim almusilu rahmatahu ila man yashaau min ibadihi kon moom borom bi subhanahu wa taala ñaari tur yi yëpp ay turam la yoo xamante ne ni dañuy dellu ci li nga xamante ne moom mooy ak yërmandem gu yaatu goo xamante ne ni daf koy jox di ko jotale ci li nga xamante ne ni moom mooy jaamami kon arrahim tamit dafa ñëw ci siga al fail mooy ci buñ ko doon delloo ba léegi ci mizan as-sarfi dafay ñëw ci wazn fail addal ala wuqu'i al-fi'l bi nga xam ne dafay tegtale ne jëf ci kat tàbbina kon borom bi subhanahu wa taala jël bi muy jël yërmandem daal di koy tàbbil ci jaam bi loolu lañ tuddee boobu lañ koy tuddee arrahim kon moom arrahmanu arrahim ñenn ñi nag di ko firee arrahman mooy borom yërmande mooy ki yërëm jaam yi fii ci àdduna arrahim mooy ki yërëm ñi ko gëm fale ci àllaaxira waaye daanaka firin boobu dafay juuyoo ak lenn ci ay xadis bokk na ci mooy ñaanu yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu ne bokk na ci li mu tudd ci biir ñaan boobu mu ne rahmanu dunya wal axira yow yàlla subhanahu wa taala yow mi nga xamante ne yaay rahman aduna waaye tamit di rahman al axira wa rahimuhuma gis nga kon borom bi subhanahu wa taala yonente bi alayhi salaatu wassalaam saxalal na ko arrahman fii ci aduna ak al axira kadalika arrahim te tamit firee noonu arrahman arrahim dafay juuyoo ak li nga xamante ne moom mooy al lugha al arabiya ngir ne niñ ko waxee woon léegi faalaan li muy tegtale mooy assaa wal imtila arrahim mu ngi tegtale li nga xamante ne mooy al wuquul fi'li ginnaaw ga nag mu ne alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain mu ne mboolem cant ñeel na borom bi subhanahu wa taala mboolem xeetu cant yi ñeel na borom bi subhanahu wa taala alhamdu nag mooy wasful mahmudi bil kamal maa al mahabbati wa taazim mooy nga melal ki ngay sant ci mat ci melokaanu mat ànd ak nga bëgg ko waaye tamit daal di koy màggal bu fekkente ne da nga koy melale melokaanu mat ci lu àndut ak bëgg ko ak màggal ko loole kenn du ko tuddee li nga xamante ne ni moom mooy alhamdu bal mën nañ ko tuddee almadhu te mooy tagg kon arrahman afwan alhamdulillah yaa ngi melal borom bi subhanahu wa taala ci melokaanuk mat ànd ak daal di koy bëgg waaye tamit màggal ko moom borom bi subhanahu wa taala ngir ne moom dong mooy ki mat ci jëmmam waaye tamit mat ci ay melokaanam mat ci li nga xamante ne ni moom mooy ay jëfam moom borom bi subhanahu wa taala mu ne wa sallallahu wa sallama ala rasulillah yal na yàlla julli waaye tamit daal di muccal ci ndawam bi jaamam bi nga xamante ne ni moom la yabal moom la yónni wa ala alihi moom ak waa këram yi wa sahbihi ak ay saxaabam ajmain mboole seen ñoom ñëpp kon comme niñ ko xamee rek assalaatu min allah sanauhu ala abdihi fi lmalai l aala bu ñu ne yàlla julli na bi maana yàlla subhana taala bu ñu ne julli na ci jaam bi bi maana tagg na ko fa moom ci mbooloom bu màgg boobu moom borom bi subhanahu wa taala kon bu ñaanal moom yonente bi alayhi salatu wassalaam yàlla subhanahu wa taala tagg ko kon loole moom mooy wa sallallahu wa sallam ala rasulillah amma bu dee ci malaayika yi la loolu istighfar la bi maana ñoom malaayika yi dañuy jéggalul yonente bi alayhi salaam kon ci ñun moom mooy addu'a mooy ñaan ginnaaw loolu moom borom téere mu ne amma baad ginnaaw loolu inna i'tiqaada ahli sunna wal jamaa huwa ad-diinu al-haqq alladi yajibu ala kulli muslimin an ya'taqida nee na pas-pasu ahli sunna wal jamaa mooy benn pas-pas bi nga xamante ne ni mooy diine bi wér huwa ad-diinu al-haqq mooy diine bi wér bi nga xamante ne ni dafa war ci bépp jullit mu daal di koy fas ngir lan mu ne id huwa ictiqaadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ne pas-pas boobu mooy pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
kon dafa war ci bépp jullit mu fas la nga xamante ne ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam façon wa sahabatihi alkiram ak la sahaaba yi radiyallahu anhum façon ngir ne fa man xaalafahum fi dalika képp koo xamante ne ni wuute na ak ñoom ci pas-pas faqad arrada nafsahu li iqaabillahi alshadid wa maqtihi wa ghadabi nee na kookee nga xamante ne dafa juuyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juuyoo ak saxaaba yi ci pas-pas ci ngëm-ngëm kookee de gaaral na jëmmam ji gaaral na boppam ci li nga xamante ne moom mooy mbugalu yàlla ak duma yàlla bu tar bi waaye tamit gaaral na boppam ci meruk borom bi subhanahu wa taala ginnaaw ga mu ne yaqulu sallallahu alayhi wa sallam an alfiraq allati satakunu fi ummatihi wa hiya 73 firqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci kuréel yi nga xamante ne nii xeetam yi dina ko ci teqalikoo bi maana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xeet wi ne dina teqalikoo ci ay kuréel yu bari dina tollu ak 73 te mooy 73 firqa yoo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kulluha fi nnaar mboolem kuréel yooyu ci sawara lañ jëm moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax illa waxida ba mu des benn bañ ko laajee mu ne wa hiya aljamaa kuréel boobu de moom mooy li nga xamante ne moom mooy mbooloo mi axrajahu alimamu ahmad wa abu daawud min xadiisi muawiya kon imam ahmad génne na xadis bi mook abu daawud ci nettali muawiya radiyallahu anhu kadalika imam ahmad daal di koy solowaat mook ibnu maajah ak ibnu abi asim ci xadisu anas ibni malik radiyallahu anhu kon xadis la boo xamante ne ni ñaari saxaaba yi nettali nañ ko kon ci xadis bi mu ne wa wasafa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam hadihi aljamaa allati salimat min alwaidi binnar fa qaala man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi alyawm kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal na mbooloo moomu mu wax ci xadis bi wees ne ñoom ñooy ñan mbooloo moomu nga xamante ne ni ñoo mucc ci tëkku yu metti yooyu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo na ko kuréel yooyu ci sawara mu daal di leeral ñooñu kat ñooy ñan ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu mu bàyyil xeet bi ci li nga xamante ne moom mooy laaya biir lépp loo xamante ne ni ak yoon la bu leen di jëmale ci borom bi ci ngërmande yàlla subhanahu wa taala li leen jëmale aljanna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ba mu leer nañ waaye tamit la nga xamante ne ni moom daf leen di jégal sawara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ba mu leer nañ kon mu xamal ñu kuréel boobu nga xamante ne moom mucc ci juróom-ñaar fukki kuréel yi ak ñett yi mu ne man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi al yawm nee na mooy ki nga xamante ne ni dafa nekk ci comme man li ma nekkoon maak samay saxaaba yi tey kon ki nekkoon ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci li saxaaba yi nekkoon ci seen jamono kookee mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel génne seppi ci kuréel yooye nga xamante ne ni dañoo sànku kon li nga xamante ne ni moom mooy ak mucc li nga xamante ne ni moom mooy mucc ci sawara waaye tamit tabbi aljanna nekkul ci leneen loo xamante ne ni ludut li saxaaba yi doon dundu jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wata borom bi di wax ci aaya bi ne ci suratul baqara mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw ñoom de saa yu ñu gëmee lu mel ni saxaaba yi la ñu gëmoon ñooñu de faqad ihtadaw gindi ko nañu tegu nañ ci yoon bi waaye fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq waaye nag saa yu ñu dummoyoo wana ginnaaw bàyyi loolu ci ak teqalikoo rek la ñuy nekk ci ak teqalikoo kese ak juuyoo kese la ñuy nekk ci ak xiiro ak ŋaayoo kon li waral tey umma bi daal di teqalikoo nekk ay kuréel yoo xamante ne nii ma anzala allah biha min sultaan borom bi subhanahu wa taala wàcce wu ci benn lay la ko waral mooy juuyoo ak la yona saxaaba yi alayhim salaam radiyallahu anhum gëmoon la nga xamante ne nii moom la ñu façon kon xadis bi axrajahu al ajurri fi sharia an abdillah bin amr
وأخرجه الطبراني في الصغير والأوسط من حديث أنس بن مالك كون ديكنتي ñaari saxaaba yi yëpp ñu daal di nettali xadis bi ngir tënk rek xanaa mën nañu yem fii rek incha allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di continuer ci muqaddimatul muallif te mooy laltaay bi nga xamante ne ni moom la jiitale ci téere bi ngir ne ba léegi duggaguñ ci di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp allahumma anfa'na bima allamtana wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.